أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi tedd yi, ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom gën ko fa yàggal lool te mu gën di ànd ak wér. waaye ñaan googu ñu ngi koy ñaanal Cheikh Makhtar Sylla imam, ñu gën koo xam ci Serigne Ndiaga Sylla. ñaan googu tamit ñu ngi koy ñaanal képp ku ñu dégg suñu kaddu, ñaan sun borom gën ñoo sàmm ñun ñëpp rek. ñu ngi woon ci xasida wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalna ala kathirin mimman khalaqna tafdila. tey nag ñu ngi war ñëw ci 5e partie bi. ci 4e partie bi korog bi ñuy wàcce suñu kaddu ñi ngi yemoon ci lii jut bi rizqin halalin tayyibin wa qini ma lastatadahu israran wa i'lana. mbokk yi tey nag ñu war a jël ci tàmbale ci naajaytu barran rahiman mughniyan wa lahu amri ufawwidu arju nasrahu lana. ci page 6 lay nekk ci xaside gi ñu tim. mbokk yi su ko defee sëriñ bi ci xaside gi comme niñ ko waxee woon rek, xaraf bu mu jël bu noppee jël beneen xaraf ba ca topp. ñu ngi yemoon nag ci wa xamal la ñamoon, ñu war a jël naa gi wa xamal naa hum lañ war a jël tey. wa xamal naa hum fil barri fi gi foofu la ñu yem tey incha allah. léegi wa xamal naa gi mu ne naajaytu barran rahiman mughniyan wa lahu amri ufawwidu arju nasrahu laana. xam nga waxoon na daawtu maa ngi woo barran yàlla mi aji baax maa ngi koy woo. day mel ni kon tey woote bi nag léegi ñu ngi déyante fi mu toll nii. mu ne naajaytu maa ngi déyanteeg barran yàlla mi aji baax maa ngi déewanteeg moom. loolu naa ko woo ca la jiitu woon. xam nga loolu la waxoon ci bayit bu njëkk ba. bayit bu léegi bi nag mu ne ñu ngi déyante rahiman moom mi aji yërmande, moom mi borom yërmande. ëllëg yomal xiyaam tam koy jagleel ñam ko soob, ña ko soob rek lay yërëm. mughniyan moom mi aji doylu, moom mi aji doylu ba soxlaalul kenn. yo kon ñetti tur yooyu yëpp dafa aju ci sunu borom. nee na mi ngi déyanteeg moom sunu borom. lahu ñeel na ko nag la muy bëgg a wax waaw gi ngay jël nag ne wa ufawidu maa ngi koy jàmbat wala maa ngi koy béral, amri sama mbir, maa ngi koy béral sama mbir. arju ma yaakaar nasruhu ndimbalam allah na léegi nii nag. waaw maa ngi koy béral samay mbir tama yaakaar nag ndimbalam léegi nii fa saase rek. waaw kon ne fii muy waxee moom mook boromam rek ñoo ko xam. waaye ñun taalibe ak mbokkam liñ ci mën a jariñu daal mooy sëriñ bi fi mu nekkoon ku fa nekkoon da nga tal leneen lu lii mu tal. léegi nag su ko defee comme loolu la wax mook diggante mook boromam, nee na mi ngi dee ak boromam yàlla mi aji baax di aji yërëme la yomal xiyam ña ko soob, moom mi aji doylu. te loolu lépp nag moo ko moom lii tur yëpp moo ko moom. lii may bëgg a wax tamit moo ko moom. mooy lan? maa ngi koy biral samay mbir di yaakaar ndimbalam léegi nag fa saase. ashkur shukuriya wasi'a li huna wa gadan ya wasi'a mughniyan ma zala dayyaana. mu ne ushkur yàlla nga sant shukuriya samay cant, sama reconnaissance yi ma def jëme ko ci yow daal. di yëg yi nga ma defal ci xéewal yu yaatu yi nga ma defal ak fi nga ma féete yàlla nga ko gërëm. wasi'a ta nga yaatal lii ñeel ma, wasi'a lii ta nga yaatalal xéewal yi gën koo yaatal ba ñi ma sopp ak ñi ma bëgg ak sama taalibe yeeg ñi am kóllëre man ñëpp ñuy xacc xunaa fii
waxadan ak ëllëg xunaa tey fii ñuy dund waxadan ak ëllëg yowmal xiyaam yaa waasi'an yow mi aji yaatale mi nga xam ne loo yaatu mu yaatu loo yaatal mu yaatu mughniyan di aji woomal di aji koomal goo xam ne sa woomal gi yegg na ba soxla loo kenn dara mazala mosoo deñ tamit day yaanaa di fayaakoon waaw ku la defal lu baax nga fay ko lu ëpp lam def ndax yow yu baax rek nga bari le te du jeex kon nag yàlla nga gërëm sama cant yi may sant te nga yaatalal xéewal yi ba ñi ne sama ginnaaw yëpp xacc ci tey ak ëllëg yow mi aji yaatal yow mi aji doyloo te mosoo deñ di fayaakoon léegi mu ne ko habli bi kawnika wahaaban munaaya maan xatta akuna bi maa il ghaybi rayyaana mu ne habli yàlla nga ma may bi kawnika ci sa nekk gi nga nekk yow yàlla wahaaban di mayaakoon yow mi nga xam ne maye rek mooy sa mbir li nga yore du jeex te soxla woo ci dara te ku la ñaanoon nga mere ko allahu akbar kon maa ngi lay ñaan ci nekk gi nga nekk lool nag mu naa ay xéewal maan nga boole ñu ko nag ndeysaan maan boole seen xéewal yëpp rek wala xéewal yëpp rek nga may ñu ko wala ñu ànd koog ñun ñëpp rek ñu topp sama ginnaaw ñëpp daal xataa akuna ba may nekk rek ba may nekk xataa jusqu'à ba koroog xataa akuna ba may nekk rek bi maa il ghaybi nga may nandal ci ndoxu kumpa rayaana ma ciy mandi ma ciy naan xataa akuna ba may nekk rayaana di naan di mandi bi maa il ghaybi ci ndoxu kumpa ndoxi sunu borom yooyu nga xam ne borom daraja yu kawe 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 la ci nandal ah ndoxi leeri suñu borom yi kumpa yi suñu borom yi nga xam ne kum ko ci nandal rek dara du la umpati wala boog dina bëri lum la xamal loo xam ne du ñëpp koy xam léegi nag ba koroog nag may ma daal may ma say may ma may yu yaatoo yaatu ci nekk gi nga nekk di mën a maye lu ne may ma ay xéwal yu daj këpp rek ba koroog may ne rek di naan ci ndoxum kumpa nag buñ ko waxee xam nga waxoon na ne sunu borom du xamale kumpa lu ña ko soob ci jaamam yu baax yi yu sell yi loolu nag kon ab taxawaay la wala ñum ko jagleel lay doon lum ko soob rek ñoom la ko ca soob rek la leen xamal kon am na ñenn ñu muy xamal lenn li ca seen dëgg rek mbaax ak seen dëgg rek sell ak seen dëgg rek jege seen borom yàlla nandal leen ci leeru kumpa yi ñu xam ci léegi nag mu ne borom bi kon may ma ci nekk gi nga nekk di mayaakoon daal xéwal yu yaatu ba may nekk rek di mandi ci ndoxu kumpa gi makin wa wasi'a wa muksi caal bi tawsiatin kay laylatil qadri ahyaanan fa ahyaana makin yàlla nga dëgëral makin yàlla nga jàppandal wa wasi'a ta nga yaatal baatu yaatal nag bu ko waxee rek mooy mi ngi xalaat ñi ne ci ginnaawam mi ngi bàyyi wala xel ñi nga xam ne dañ leen tudd di ko tudd waaw léegi mu yaatal xéwal yi ba ñooñu yëg ci bu baax a baax a baax man mi wax ak yéen ñi may dégloo te ñoo ngi koy yëg wax dëgg yàlla ñu ngi yëg xéwalu sëriñ bi waaw loolu la ñaan boromam ne makkin na nga jàppandal océan ta nga dolli xéwal yi nag ta nga dolli ko ba mu yaatu wajaxal ta nga def mukk si sama nekkuwaay bii ma nekk ci mbaar mii ñu ma teg mbaar booba ma nga lambar na ñu wéetal ko foofu mu nekk foofu ci ay île nekk bu tumuranke waaye nag du deñ di xalam boromam ba sunu sang bu baax boobu sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam fekk na ko foofu ca barab boobu ca lambar na nee nañ bi ñuy taalif bayit bii sax maam Cheikh Anta fekke na ko waaw nga xam ne bayit bii nii fii ma toll nii mu ne ko waccaxal yàlla nga ñu defal mukk si suñu nekkuwaay bi taw saatan mu yaatu lool nuru na lu xat waaye nga yaatal ko yow yàlla sunu borom nga defal ñu suñu nekkuwaay bii ñu nekk fii daal mu yaatu ci ñun lool ban man fee def ni nga ko bëggee rek ñu defalee la ko noonu
su ko defee loolu nag dañuy dugalaale wala taalibe yi nga xam ne fu ñu nekk rek day yaatu ci ñoom ba ñu mën a def liñ bëgg a def ci jaamu yàlla waaw gis nga kër Sëñ Tuubaa yi niñ baree bitim réew fañ ko sénte wutoon fa lay gën a yaatooyee sax ba ñu mën fa gën a mën a jaamu sun borom gën faa mën a dundal lislaam su ko defee mu tekki ne ka laylatul qadri ba mel ni guddig laylatul qadar axyaanan mu menee noonu rek axyaanan yenn saa yi ñëw mel noonu fa axyaana ñu koy dundalee noonu taalibe yi di ko dundalee noonu ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp rek ndax guddig laylatul qadar moom guddi xéewal la guddi sàkku ñaan la guddi def lu baax la guddi gu nu xemem la ci góorgóorlu léegi nag mu ñaan nag sunu borom def wàccuwaayam wi mu yaatoo noonu ba nit ñi xemem di ci jaamu yàlla di fa def lu baax rek bayit bi ni yam tey mu ne fii kaj alil muksa saafanin bila zalalin wa kammilan biya ahyaanan fa ahyaana fii ka ci yow yàlla ijaal yàlla nga defal al muksa nekkuwaay bi ñu nekk za fan yin lépp ñu dugal ko ci yow lépp mu nga xam ne dara du ci des dara lépp ñu jox la ko rek ijaal yàlla nga def al muksa nekkuwaay bi fii ka mu ñëw ci yow za fan yin ba jeex tàkk lépp rek ñu jox la ko waaw nga xam ne lépp daal ci loo gërëm rek lañ fi def kër Sëñ Tuubaa yi ñaata kër Sëñ Tuubaa ngay dégg yoo xam ne lañ fay def mooy ay jaamu yàlla rek lañ fay def waaw mooy ñaanam kaw kon yàlla nga def suñu nekk waaye yii ñu nekk daal lépp rek ñu dugal ko ci yow bilazal lin te mu bañ a am benn tarxiis wa kamilan te yàlla nga matal nag biyee ci ñun yàlla nga matalee ci ñun yaanan jëfi fa yaana jëfi gaa yu baax ya seeni jëf na mu gën a baaxee yàlla nga ko mottalee ci ñun ndax bari waa nit yàlla yoo xam ne amoon na lañu nisaroon ci def ko ci yoonu yàlla jotuñu ko yeggale mu ne ko yooyu yëpp yàlla nga ko mottalee ci ñun ndeysaan yàlla nga ko mottalee ci ñun ak suñu nit daal ñi nga xam dañoo ne ci ñun daal ñu mottalee jëfi nit yu baax yi ñu sumboon lépp daal ñu mottale ko ñun ñii kon mbokk yi ñu ngi yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon incha allah lu ci jub suñu borom la bàyyeekoo lu ci doonoon noonu ngeen xam ne mbokk taale bu doon góorgóorlu la ngir ñu gën a xirtalu ci xaside sëriñ bi gën koo bëgg di ko gën a teewlu seen mbokk Ndiaga Dioum lu ci jub suñu borom la bàyyeekoo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.